bëgg nag wax ci lu gàtt gratte-ciel boo gisee mu kawe te daanuwul war nañu wax walla ñu laaj lu tax mu ni toll ca kaw te yënguwul daanuwul di yëpp nit ñi bari ba ay oto sax di ko dem war nañoo laaj lu tax xam nga lu tax fondement baa baax kon ñun jullit sunu fondement lan la sunu fondement lan la mooy tawxiid wéetal yàlla allah jalla jalaaluhu la ca war a topp mooy huwal haq moom rek kiy dëgg te nag fa maa zaa ba'da al haq illa dalal bu fi dëgg jógee rek caaxaan a fi des kii ma leen di wax mooy almalik almalik maaliki dafa am malik am li kulli malikin malikin li kulli malikin malikin malik ak malik bokk malik mooy ki moom malik mooy buur ñi ñu fi wooye malik ñu doon ay buur nekkuñu malik ndax moomuñu li fi nekk ki nekk malik ki moom li fi ne taxul mu doon malik yàlla nag moom malik la buur la ba pare de malik lu fi ne moo ko moom lan noonu koy dëral mooy huwal xaalix ñun kenn binduñu ko dul moom waaw waaye wa huwa al ilahu al maabud moom rek mooy yeyoo ñu jàmm keneen yeyoo ko ko dul moom maa ngi ci fondement bi idd waaye li ci yéen wa huwa al baaqi alladi la yamut ñun ñëpp dañuy dem mais moom du dem gaañ ndax yéen a ngi seetlu picc du fekk mukk garab gu dee mu fay tàgg picc du fekk mukk garab gu dee mu fay tàgg garab guy dund la fay tàgg parce que dafa xam lu nekk ci dund ak dee yàlla nag moom rek moo fi des te du faat waaye li yéen nag mooy wa amruna kulluhu bi yadihi ñun ñëpp suñuy mbir ci loxoom la nekk suñuy mbir ci loxoom la nekk ida maa ngi koy wax gazu sànq quartier bi benn jullit bu gëm yàlla moo fa ne ñi ci des ñëpp a weddi yàlla bu julli jotee mu julli ñu koy sonal di ko reetaan ba benn bis rek seefu quartier bi seen général piège xamal kayit soldat yi ci des ngir bëgg a toroxal soldat bi gën xam nga lu mu def dafa fekk benn oto bu gaaree ñu teggi moteur bi soldat yëpp toog te soldat yi xam nañu teggi nañu moteur bi waaye soldat bi gëm xamul ni teggi nañu moteur bi mu woo ko ba mu ñëw ci kanamu ñëpp mu ne ko jëlal caabi ji déplacé ma oto bi yóbbul ma ko fële soldat yu ngir toroxal ko soldat yu jullit bi ne
man mënuma dawal mu ne ko dama ni dama la ko waxaat am caabi ji déplacé ma oto bi yóbbul ma ko fële soldat bi ne ko mënuma dawal mu ne ka ki ngay sonnal di ko julli mais wax ka mu dimbali la wax yi nag may dégg wax ka mu dimbali la gëdd ko tàllal ki caabi ji waa ji jël caabi ni ñaadam uti oto ba bi muy jub oto bi ba tijji oto bi dafa dugg ne yàlla la hawla wala quwwata illa bi man day jàmm laa aw ma pexe aw ma kàttan waaye yow am nga pexe am nga kàttan ñii day dañ ma bëgg a toroxal ay yàlla dimbali ma mënumaa dawal te moom xamul ni oto bi amul moto lisaanu xaal ba di wax inna ma'i rabbi sayahdini inna ma'i rabbi sayahdini sa xel dem ca Firaw ba mu toppee Moussa ña ngay dox jàkkaarloo géej gi Firaw na di ñëw ñi gëm ànd ak Moussa tolloo ñu dimension ngëm ak Moussa ñu nga naan yaa Moussa inna la mudrakuun gaa yaa muy dox mu ni kalla parce que dimension ngëm gën kalla inna ma'i rabbi sayahdini maa ngi yàlla ànd te yàlla duma seetaan boobu jubee géej gi saa borom naka idrab dóoral sa yat yi ci géej gi xoolal yat te yat woowu nag aka bari njariñ mu dóor géej gi xaraf mu dugg Firawna di ko xool ak njabootam mu dugg ba génn xanaa yoon bi des na moom mu ni saraax yàlla di ko lu ñu koy waxee yoon mais di ko bàyyi moom njabootam ba ñu dugg ba àgg nga xam ne mënatuñoo tourné yàlla ni géej gi dajee géej gi booloo Moussa mucc ak njabootam léegi sa question wala yow li nga war a posé mooy lu tax géej gi rayul Moussa ak njabootam ray Firawna ak ñamu ànd loolu nag suñu xel war na dem lan moo tax yonent yàlla Ibrahim ñu dugal ko ci safara lekk ko lu tax yonent yàlla Ismaïl ñu daas baak ba teg ci budd te dagg ko lu tax lan moo tax Yuusufa ñu sëmbal ko ci teen ba te deewul lu tax lan moo tax yonent yàlla Yunus jën wa wan na ko ci géej gi sunu borom ne ko defuma ko ñam ci yow kaso la te nga déglu ma ba mu jot lan moo tax jën wa lekk xam nga lu tax innahum kaanu maa Allah dañu ànd ak yàlla loolu mooy lisaanu xaal inna ma'i rabbi sayahdini ku ci ne ci ñun dimension boo mën a toll ci ay jafe-jafe na sa xel dem ci lii inna ma'i rabbi sayahdini léegi nag soldat bi mu duggee ci oto bi wax lii ma wax dafa dugal caabi ci oto bi démarre rek mu tàkk wallahi ladi la ilaha illa xoolal mu dóor marche arrière mu arrière dem placé kat fi ñu ko waxoon xoolal kilifa soldat yi ne ñoo ko jóg ak ñi mu yilif ñëpp jóg parce que xam nañ jël xel ñu ñëw nag xoolal sukk ci suuf fëgg porte bi waa ji ubbi waa ji jaaxle na parce que mënul dawal mais lu indi oto bi fii lan la mu ubbi bu tëbi kilifa gi nekk ñun ñëpp leen rek la ñu bëgg nga wax mu sa yàlla ji mooy kan parce que
wax nu sa yàlla ji mooy kan parce que sa yàlla rek a jar a xam. subhaana maalikal mulki rabbana subhaana maalikul mulki rabbana subhaana maalikul mulki rabbana subhaana maalikul mulki rabbana wa rabbu kulli shay'in qabla al-kaa'inaat. seetal lii jërëjëf seetal lii boo dee am sikki sàkk nag ci lii may wax yat la tudd lan moo tax Moussa gàddu yat ko ak fi mu jaar ak yat ba agsi sunu borom gëdd ko ne ko Moussa li nga yor lan mu ne ko yàpp loo koy doy dama ciy sukkandiku di ci sàmm di ci def yeneen mu ne ko sànni ko mu ne yiw yarax yàpp wa mu doon jaan ki def yàpp jaan est-ce que téni ko mu jël Rasuulu lay dellu si waat ah tewu ko wala yazidu fi mulkihi birrul abrar maa la ko wax say naa ñàkk ñun ñëpp ñu baaxee jërëjëf borom boobu ñun ñëpp ñu baaxee yokkul ci nguuru yàlla dara léeg-léeg wax waaw waaye yéen itam waaw dama ni ñun ñëpp indi bu ñu baaxee yokkul ci nguuru yàlla dara waaye bu ñu bonee ñun ñëpp wàññiwul ci nguuru yàlla dara bu diggam naa ya rabbi ya zal jalali nangul nu may nu ñu kañ la bakkal ya zal kamali ya ilahi gis nga tawxiid bu nekkee ci yow soo koy wax da nga war a bég ku deful attention bu ñuy waxtaanee tawxiid bàyyi woo ci sa xel xamal ni da nga feebar ya rabbi ya zal jalali nangul nu may nu kañ la bakkal ya zal kamali ya mooy la du womle ku sukka ñaan la du jeexal fii ku fi am yaa ko jombal yaa ilaaha illallah milliardaire yépp yàlla da leen jombal kuy wuti mooy la du womle waaye ku sukk ñaan la du jeexal lu tax fii ku fi am yàq jom gaa ñi nan wax yaay laa ilaaha illallah yaay laa ilaaha illallah yaay laa ilaaha illallah yaay
yafalu ma yasha wala yusalu amma yafal lu ko neex rek moo fi am lu ko neexul du fi am daal lu ko neex rek fi am lu ko neexul du fi am wa yamkurun llah waaye wallahu xayrul maakirin bis bu ne ñuy fexe période bi ñuy fexe yàlla ngay fexe te pexe yàlla rek kay jàll dama la ko wax maa la ko wax moo tax mbir yi yàlla ko yor nañ ko delloo yàlla yi yërmandeem moom yàlla arsala ilayna xayral xalq billahi li ma wax ci yërmandeem ci la ñu yónnee ñun der bu ñu laal damay préciser ki gën ci mindi gaa yi kooku mooy kan imaamul mahdi la tudd waaye nag it jëm mu bàyyi lay ñu bari ci borom xam-xam yi dañ ko réere xamuñu parce que seen problème mooy xam nañ ne mahdi yu am na waaye kan lay doon ak fan la kan lay doon ak fan la moom nag moo feeñal bopp bu mu ne mu xeet dani mahdi moomu ngeen dungur man la waaye baatu man la dafa ne man anaatu abdullah doomi abdullah ja moo ñëwaat alhashimi mu ni man la ndeysaan waykatam dal di ne dinaa ci dugg de ndax nee na bi mu génnee àdduna ca Medinatul Munawwar biñ ko dugalee ci bàmmeel defu fa ñaari fan ñi ne ñetti fan ñu ne kon jóg na waaye bi mu jógee kenn rek a xam fi mu teg tànkam ndax dafa dépassé nit ñi xelu nit àggu fa muy yàlla rek xam fi mu teg tànkam nekkati réew mu ñuy wax Sénégal ca saw bu sori ba ci dëkk bu ñuy wax Ngor Hey!
حتى خطوة لم يبلغ الخلق سهوها فنحن بها دون البرية نظرا nga xam ni damay wax ni bala maa wax bàyyi lay dama naan martabay rasulullah dimension bi ni mu kawe waykatam yu jëkk yi moo tax ñu sonn ko di ko way dégg ngeen waykatam yu jëkk yi moo tax ñu sonn ko di ko way waaye ndekete sunu mag ñi ñoom itam nee nañu mag ñu jëkkee waykat yu jëkkee duñ leen yóbbul dara ca ñooña Kaab Hassan Busay Serigne Touba ne gees ne may leen ba ma ñëw ahlul fasahati turan bisana fayay sayudraku waa Thiès xotti nañu sama dara waa Thiès yéen a xotti sama dara Ramo Masiri ila Diourbel law ayanu la daal lastasin law ayanu Serigne Touba tubaab yi dañ ko jàpp ne dañu ko yóbbu la Ramo Masiri ila Diourbel la daal lastasin ca atma xam nga lu Serigne Touba wax ndax ay bu ñu xamoon ni sama affaire fii lay baaxee duñ ma yóbbu kii nag laa wax aqsamtu billah
yàlla inni man xaatim rasul linnabi maag rasulullah abadan faw xilun sama xarit wahimun wama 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 waaw abahu yaba nee na lu rasulullah bañ Sëriñ Tuubaa bañ na loolu nabiyuna al-mustafa xayrul wara xayrul wara arabi fi kulli shay'in ma ya abahu aba déglul dégluna Sëriñ Seex kii laa wax moo di kaabul bala may ñëw ci kaabul ahlul fasaha ahlu fasahati turran bu ma bëgg nga gaawaay ahlu fasahati turran Sëriñ Tuubaa ne na gaa yi li ñuy mën a wax ak seen wax ju set ja ñu bëgg a tagg rasulullah yi nee na mu ngi mel ni ñu dem ci géej jël kaas tànk ca pour wax la darajee rasulullah ñu ni Sëriñ Tuubaa kan mu ni kaabul kaab la tudd wala Hassan déglul kaab noonu rasulullah la wax day tagg rasulullah yi ba rasulullah yëg ko nekk tagg yi ngay tagg jaasi la ci ñu wet yàlla moo tax way dafa am solo ndax dégg ngeen ma dama ne way dafa am solo de kii way ak ki muy way alxuraan nee na ca suara ashuara yattabi'uhum ghaawuun nee na waykat yëpp safara lañ jëm ñu naan nee na waykat yëpp safara lañ jëm xanaa war nañu tiit yéen waykat yi du ngeen tiit xoolal mu am ñu mu jukki ne ñaar ñi bokk na ci kii way ngir yàlla ki muy way te la muy way ne ca moom ndax dégg nga mu xam nga lu nu wax sëñ Ablaay loola moo ne ca moom ah jubóo nañu kon ki koy wax te xaalis tax maa ngi ci sew sew de ah ma ñëw waaw ki koy wax am lu ko motivé ngir alalu àdduna kooku yàlla menacé na leen noo koy xamee ni ñu koy xàmmee moom dina ko xamal boppam ñun bu ñu ko réeree moom dina ko xamal boppam loolu dug maan ñun bu ñu ko réeree moom dina ko xamal boppam yàlla mi ko bind xam na ko waaye ki ngay way su fekkee da ngay wax ci moom lu nekkul ci moom moom dina ko xam waaye yow mi koy waxee yow it di nga ko xam ñooñu la yàlla dëkk kaabul wa Hassan wal Busayr Sëñ Tuubaa nee na gaa yooyu ma lim ñoom ñëpp way ya ñu doon way leer la mu ëmb ay mbóot te seen way ya manees na cee jaamu yàlla demal Burda مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق bu gàmmu jotee Sénégal di riir ci waawoon fo lan la ñuy teg Burda bi la ñuy teg kulluhum sëriñ Tuuba ni kulluhum shi'ruhum nuurun wa asrar mu teg fa mablaghun فمبلغ العلم فيه أنه بشر وأنه دونه أهل الأفكار xoolal xam-xam bi lu mu rëy tabari ñu ni dañuy tagg Rasulullah la ñuy gis mooy kii nit la annahu bashar waaye wa annahu duunahu aqlun wa afkaar kii muy wax xel mënul natt mbiram kenn mënu kaa xalaat xam nga lu mu bëgg a wax xaqiqatu muhammadiya dem
mais du jëmm ndax dimension bu kawe lan la Sëriñ Tuubaa wax daal di ne fa laa taxisoo ak ñi may déglu wala jamono nax wala sa kilifa màgg ba tax ngay dëkkali rasulullah yi ak keneen bu ko def xam nga lu tax innal kawaakiba yuxfiha sinima bu guddi jotee biddéew yi ku ci nekk naan sa morom maa la gën a leer waaye bu jant bi fenkee ñoom ñëpp ñu soo bàyyi lay mooy rasul للمصطفى خير للمصطفى الخلايا معذرة وجدنا مولانا المصطفى كانوا تن ديك تجن ñep darajaam wala beneen wàccuwaay bu nit ñi demee dinañu di kër dem fa waaye dañ koy réeru ak a leer Sëñ Tuubaa ko wax raamal wala gaañ xoolal ku xëy yaa ngi naan tuñ looy wuti wax leen ma looy wuti waaye ni ma xéewal waaye ndekete xéewal mu nga toog fan na bi ne doon du fa jóg gars yi xam ngeen luy xéewal bi gën ci xéewal yi ban la kay laaj leen ko jëbi mooy àjjana bàyyi leen ku dem fa mu ne yëg àjjana looloo tax mu ni raamal wala waaye nag indaal kilta yadayhi بسم وبص لمن لام ومن جاء كلتا يديه زي تلازمه بسم وبص لمن لام ومن جاء Sëriñ Tuubaa nee na sa maam Rasulullah ñaari loxo la loxo bu ne ak li muy liggéey kiltaa yadayhi saayun tulaazim bazlun wa baasun dégg naan bazlun liman laan wa baasun liman jaan bazlun loxo bi bu tibbee ku nëmm ju bëgg àjjana mu teg la loxo nga dem boo saayee mu dal ci sa kaw laa nag la Seydi El Hadji Malick ne mu xëy ne wa bi xaylihi wa bi xaylihi xanaa déglu leen ni ma koy daal dama ne wa bi xayrihi wa bi xayrihi day dox ba man sax ma dugg ci maa ca dugg waaw dama ne Maodo yi nga neel
ndax moonu wan xutbal maktum sozawiyaami fil afaaqi maa ko wax li sëy naa lay di wax naan maa ko wax maa ko wax gaañ xanaa nga dikk ci Seydi Alaaji Maalik feeru na sama maam Xaadi wa bi xayrihi nee na yiwam woon wa bi xayrihi ak fasam ya jalla wara ci la nuti mbindee fi wa liman ajaabahu laylu xayri maraami xam nga lu ko firi di las ñan las ñan mu nga naan soxor xabat soxor la mbër yi mas di boole mu ni kuy bañ ci ngir mi ñoo la daal yéen boole ku bay sa ndax dégg nga wax bi tabat soxor tab ak soxor mooy wa bi xayri yi ak bi xayri mooy bëslun ak baasu mu ni tabat soxor la mbër yi mos di boole ay kuy meñ ci ngir mi ñoo la daan yem doole
فوقكم xam nga fu ko bàyyi lay jëkk wax waaye xat kuntu فوقكم mu ngi ko waxee ba mu jógee ca tooli Xamsaan كنت فوقكم nettali gént ga كنت فوقكم man ko mu doy génn àdduna كنت فوقكم samedi jot na كنت فوقكم ca ngoon nga كنت فوقكم mu wooy Mam Njaay كنت فوقكم woo Mam Adama كنت فوقكم woo Mam Fati Ndenga كنت فوقكم woo Mam Farma كنت فوقكم ñii mu ni leen كنت فوقكم jox leen ma ñaari balaan كنت فوقكم yees كنت ba mu فوقكم yeggalee كنت فوقكم mu ni leen كنت فوقكم limaamu كنت mu فوقكم ngeen nekkaloon كنت فوقكم démb كنت ak فوقكم limaamu tey كنت فوقكم bokkul دنيا adduna واخركم ak alaxira جعلني الله foofa فوق الخلق كلهم taxawal ma ñaaw day ñi lay wax day ñi lay wax général mooy wax Ibrahima على سعدكم li ma soxla du loolu sab'a samaawaati idullah wal ardina والذين بينهما فشاهدونا شاهدون liman رسول رحمة الأمم déglul dafa am silmaxa bu ma seet si silmaxa bu ma seet si silmaxa bu ma seet si mu ñëw ne ma Serigne Cheikh dafa am woy bu ma frappé ci woyu xaarixu ma di teg xool ko mu xappal ma di ko ban la mu ne dama bëgg nga firil ma ko ndax way woowu daf ma yëngal waaw mu ne sab'a samaawaat سبع سماوات juróom-ñaari asamaan والأراضين ak juróom-ñaari suuf بينهما ak li nekk ci diggante bi شاهدون ñoom ñëpp na ngay seede رسول رحمة الأمم déglul xoolal asamaan ak la mu ëmb suuf ci biir ak li mu ëmb waaye diggante asamaan ak suuf nit ak ginne ñoo ci daj ku dul nit ak ginne ñoom ñaar ñu ngi naan bàyyi laa yow la moo tax alhamdulillahi rabbil alamin sa gëm noo gëm ki yàlla yabal jamaan dafa ni alhamdulilah ñun sunu yónneen bégal nana yéen saaba
am ngeen ngëneel yàlla ma woote loo ngeen ñëw kon jàppaleen ci laay laay jàppale du leen war la lii sax loo ba di condition yi daf ci bokkoon gazu buñ la ko joxe ba pare xam nga luy condition yow mi koy jëfandikoo mooy bul tooñ bul fay bul tooñ bul fay yéen da ngeen mun deex naa benn yoon de lu ci yoon wax bu ko defati loolu la ci yoon wax boo jëlee wér bi mu ne bul tooñ te bul fay ma nettali maa ngi ñëw ñu si kar de gaa ñi góor ga daan moo de Cambérène te neex baat bàyyi dun paate i dë bàyyi dun paate moo ma nettali bi ñuy liggéey jàkk ja manee bari yëpp ñëwoon ak maçon yi ñu ngi logé woon Njàmbur kër Baye Bakar Sa Ablaye Thiaw boori tisbaar ñu nekk pause bàyyi buñ paate di sikkar nan Limaamu Laay Rasulullaay njinta lii la doon wax nan Limaamu Laay Rasulullaay waa jël tëjal sa gémmiñ waay lu rëy lii ngay wax lii foo ko teg waaye noppi waay am Rasulullaay Limaamu Laay Rasulullaay fan la nekk Rasulullaay coow la jolli ñu xeex bi ñu xeexee waa ji daf taxaw ëpp doole sonal ko ñu atte fi ñu toog bàyyi du nañu appart ñu toog foofu ci bureau bi foofu la xew ba ci yàgg bàyyi du di ko xool ba ci yàgg nekk da nga weddi bàyyi lay waaye li nga wax dafa am ba nga naan dama weddi mu nekk nan waat waa ji nekk nan waat bàyyi dun tibb su nekk billaahi déglul billaahi su fekkee ni Limaamu du Rasulullah soo see yàlla bu mu rees këla tibb nekk bu fekkee ni mooy Rasulullah soo see yàlla bu mu rees gars yi wàcc nañu ña nga Njàmbur wax ma Njàmbur bee de Njàmbur Cambérène dafa am ëtt bu tuddee Njàmbur waaw pour ñuy déglu Njàmbur ca ëtt ba góor gi daal dafa toog li ñuy noddi timis biir ba di metti allahu akbar geewe ruuga de kon bul tooñ te bul fay xam nga lu tax mu ngi naan ñu ndey ñu ngi gaaja ngir leeram yu tar yi nii waaye bañaa ngi ñuy xas ñun dañuy sabab ñoom looloo di seen diine sëy ne am nga dafa am ñu ko def cheval de bataille nekk comme yow ku weex na ngay sëtu Rasulullah dañuy ànd nag ci ki fii woote ak yonent boobu mam si fi ne ñu àgg
sama baay Abdoulaye ne ko ndax may nga ma dem cëraw bi Mame Seydi ne ko demal waaye na nga maan ba mu ne sëraax la yëg bi mu yëg dal di bind lu mu wax ak am yar ba mu xam ne lay dëgg dafa ne ñëw ma fi ngir weddi la dama ñëw ngi siyaas la soxloo ma dara lu dul yàlla baal ma ay yàlla lu mu la war wax képp koo xamante ni dama ne ku jëfe say ndigal ëllëg àjjana la jëm ndax yow sa diine moo kawe diine yëpp fii may wax ak yow ci der bu weex ak der bu ñuul yow sa diine ji moo gën ci diine ku la wax lu mu la warul wax yàlla génn na ki yëg na dem ta personne xeet waa ngi nii xoolal wallaahi fa ummatu gaa yaa ngi nii ña nga ca seen leer yi loolu man maa li may moo nu ko firil mu nan leerug yàlla gi musulman li maamulaay mu la baawaan ci ndongoom yi du li caaxaan mi seen kanam yi ngi naan Yeah.